أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم mbokki salaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu ñu ngi leen di nuyu di leen ziyaare ñu delsi ci suñ téere bi nekk Irwaa'u Nadim fi azbi hubbil qadim tey nekk talaata 18 août ci atum 2026 ngeen di ànd ak seen mbokk Mouhamed Lamine Sène yàllay kese tey ñu ñëw nag ci suñu ñeenteelu dars nga xam ne tey ñeenteelu dars bi lañuy jël ñu wara tàmbale wa kafa bihil sihata li ko waral nag boo delloo ci dars bi ci gannaaw da nga gis li ci Cheikh Mouhamed Lamine wax kon bismillah ñu soobu ci dars bi mana wa kafa doy na bihi ci lii mu lay wax sihatan ak wér goo xam ne li muy wax wér na anna xaala boobu xamee ne wax na fii ca téere ba mu allifuhu ka nga xam ne moom moo koy taalif mana doy na ba nga xamee ne anna xaala wax na fii ca téere ba mu allifuhu aji taalif seen ja mooy ka nga xam ne moom moo bind téere bi moom moo ko taalif maa jamaatu déet may dajale maa jamaatu du ngeen fekk mukk ma dajale maa jamaatu dajalewuma fii ci téere bii di Irwaa'u Nadim minal axbaari ci ay xibaar ilaa ma neramul loo xam ne huwa moom loolee saxiixun lu wér la kon mu ngi la bëgg a wax ne xasida goo ci fekk lu wér la lu mu saytu la wax joo ci fekk muy xibaar gum la nettali lu wér la lu mu fekke la wala luñ ko nettali tam jëlee ko ci ñu mu wóolu mu ne la saxiixun lu wér la indi ci man waxaala mu wax aydan ba tey fa nisbatu ma ataytu gis nga lii ma leen indal ci téere bi lima abaqaytu ka nisbatin ci xaajib la nga xam ne moom moo des ci mbirum sëriñ bi mu nekk nisbati waxidatin ila alfin dafa mel ni junne boo dindi dërëm lii ma dajale ci Irwaa'u Nadim yépp wax ko ci sëriñ bi loola boo ko xoolee ak sëriñ bi nee na dafay mel ni junne boo dindi dërëm mu ne wa nisbatu ma alimtu gis nga lii ma xam ci sëñ bi ilaa ma lam a'lam boo ko xaymaa ci li ma xamut ci Seex Xadim mu nekk nisbati rashfatin dafa mel ni toq gu bàyyeekoo ilal bahri ci géej dégg nga dafa mel ni toq gu bàyyeekoo ci géej mu ne waxuwa moom nag kitaabun téere la boo xam ne yataxaddasu danañu waxtaane an xayaati cheikhi ci dundub sëriñ bi di Cheikhul Xadim al muassisi mooy ka nga xam ne moom moo sos ala wajhin shaamilin moom daal dafa sosu rek lim la bëgg a wax mooy ala muassisin ala wajhi saamilin mu ne sëñ Tuubaa dafa nekk koo xam ne dafa xàmmaliku rek nekk koo xam ne ku xool xarkanam gis ko mu doon xarkanam gu fees dell ak leer ku yàlla ku ko xool gis ne jëmm ju am avenir ak nii waaye boo ne ko jàkk ak doxinam ak doxalinam ak jëfinam dangay xam ne jëmm ji ku dëddu mbooleem seen poñitum àdduna la mundu zuhurihi loola nag diirub ba mu feeñe rek la ilaltixaaqi bi jiwaari rabbihi ba nga xamee ne keroog ba muy rañaan jëm ci dëkkaale jeeg boromam ca tamxarit ja 20 fan ci atum 1927 wa an sahadatin mu ne danañ indi nag ci téere bi ay seede alkubaraa yi ay seede yu mag yoo xam ne ña ko wax ay wali yu mag lañ lahu ñeel ko jëmale ci Sëñ Tuubaa la bëgg a wax ala nazahatihi ci li nga xam ne moom moo nekk dëddoom wa jalilihi ak màgg nga amalihi ay jëfam mu ne wa jalili amalihi ak màggu jëfam wa yuqaasimuha danañ ko séddale nag moom téere bi ilaa fusuuli jëmale ko ci ay buntu mutanaasiqatin yoo xam ne si nii yu teqalikoo la yataxaddasu ñuy waxtaane an xayaati cheikhi ci dundub sëriñ bi
kulla faslin ci bépp buntu an mawdu'in ci mawdu' boo xam ne mooy sujet thème boo xam ne munasibin fi siratihi dafa jëm ci jaar-jaaru sëriñ bi tahiratin moom mu laab mu sell ma bi lugatin sahlatin ci baatub arab lay doon nee na waaye dafay doon baat yoo xam ne lu oyof la ay baat yu oyof yu neex a jàng daal moo tax boo xoolee téere bi dañ ciy gis baat yi gën a oyof la jëfandikoo wa uslubin basitatin ak loo xam ne dañ koy def mu doon uslubul basita ñu sóobu ci liggéey boo xam ne bu nu yaatal la nga xam ne day doon lu ñu bind rek mbind mu dem waaye du doon nazmu du doon nasr dégg nga mu ne yafhamuhu nga xam ne dana ko xam alqaari'u ka nga xam ne moo koy jàng mahma kaana saa yoo xam ne nekk na mustawaahu la nga xam ne moom moo nekk niveau am maanaam tolluwaayam al ilmiyu wal lughawiyu fu xam-xamam toll rek ci xam-xam maanaam ci xamuk araf ak langue arab dana ko mën a xam mu ne waxuwa moom kitaabun téere la boo xam ne laa yastaghni anhu du ko doyloo nag du doy rek maanaam jot ci téere bi rek jàpp ne xam nga sëriñ bi yëpp mu ne déedéet mu ne albaahisu aji gëstu ja wala yusibu duunahu dégg nga waaye lu dut mu dem am beneen bu dut moom mutahaddisun muy yoo xam ne day nettali di waxtaane jaar-jaaru sëriñ bi wala yamalu minhu te déet muy jéng jëm ci moom mutalli'un aji nit lu ja wa huwa moom kitaabun téere la joo xam ne laazimun an yaxsula alayhi kulla man yuridu an yaqifa ala al a'mali mu ne téere la boo xam ne huwa moom kitaabun téere la boo xam ne laazimun aji taqoo jaak moom an yaxsula mooy ko bëgg naa teqanteloo alayhi ci moom kulla man lépp loo xam ne yuridu bëgg na an yaqifa mu taxaw ala a'mali ci jëfub hazal mujahidi ki mbirum kii nga xam ne mooy jihaadkat la alkabir di jihaadkat bu mag wala haqiqatihi hayatihi ak dëgg-dëgg dundam tahiratin bu laab ga xaafilatin bil mataatin muy dund goo xam ne dund gu gàddu dund gu yenu la dund gu toggoo la bi mataain ci ay mbir dégg nga wama saibin dégg nga ak i jëf ak liggéey leti yoo xam ne sababaha la ko sabab lahu ñeel ko a'da'ullahi dégg nga ay noonu yàlla wa a'da'uhu ak i noonam wa ma zalika te déet lii nag ilaa li annahu lut ndare moom yuwaxidu mu ngi kennal rabbuhu boromam wa ya'buduhu mu di ko jaamu wa yad'u muy woote nag ila tawxiidi jëmale ci wéetal yàlla wa ibadatihi ak jaamu ko kon mu ne Sëñ Tuubaa la wax daa doon koo xam ne dundoom gi daa tegooy coono tegooy nattu waaye tegoo loo xam ne si nii ay noona ko teg te noonu yooyu dañ ko noonoo rek noonoo woon yàlla borom bi mu ne wama te déet nag naqalu ñuy toxalee minhu ci moom ilaa an yuminu lut ndere dañoo wama naqamu déet nag ilaa an yuminu billahi azil hamid déet moom ñuy mbugal wala ñuy tegoo wala ñuy tege wala ñuy sëf yépp mën nga koo jël mu ne lu dul koo xam ne nag dafa duñu noonoo lu dul koo xam ne dafa gëm yàlla mu màgg mi nga xam ne mu tedd la te cantaakoon la mooy ilaa billahi aziz yàlla mi nga xam ne al aziz la alhamid te yi ñaari tur bokk ci turu borom bi mu ne nasalullaha taala ñu ngi ñaan yàlla mu kawe bi an yuwafiqa mu dëppale ñu li haazal kitaabi ñeel bii la téere di ilwaawu nadim fi azbi hubbil qadim iqbaalan ca lañ ca jublu lima karasha ci li nga xam ne moo tax ñu bind fii ca moom al muallifu aji taalif seen ji min juhdin ci góorgóorloom goo xam ne jahidin góorgóorlu na ko wa taibin ak tegoo coono goo xam ne tegoo na ko xidmatan ngir liggéeyal islaam amatan mbooleem ñooñ islaam walil muridina ak mbooleem muridi
xaasatan rawatina nag murid ya nag fa jazaahu fayam daal lillahu allahu mooy yàlla daal moo ko mën a fay anil muslimina waaye ci jullit ñi tamit xaylun wa xalladun yàlla fay ko ba pare defal ko ci jullit ñi mu doon loo xam ne ku fa sax la maanaam lim la bëgg wax mu doon koo xam ne du bàyyee ko àdduna rek ñu fàtte ko mu doon ko sax ci xol yi doon koo xam ne liggéeyam bi lu yàlla gërëm la ba jullit ñëpp gërëm loolu noonu dégg nga moo tax mu ne wax xallada zikrahu yàlla saxal tuddam ga fii sijlil aamiliina ci li nga xam ne moom moo nekk tëjug jëfam jii ni muxlisiina amin mu ne ci li nga xam ne si ni moo boo nekk li nga xam ne moom la tënk jëf ji muy fas yéene liggéeyal yàlla ak lislaam waaye feeñal siirat waaju baax nee na loolu la tënk jëf ji mu ngi ñaan nag ñu ñaanal ko ci mu doon mbir moom moo xam ne am na ca ngërëmal boromam kon daal tey da nga déggee ci leçon bi ne Cheikh Mouhamadou Lamine Diop nee na doy na rek ci wérug téere gi ne nee na moom du ci wax loo xam ne loola leeru ko te lépp lum ci wax lu ko leer lu wér la ne loola am na diggante sëriñ bi kam ko siqal wala digganteeg sëriñ bi kam ko doon waxal wala mu mbindam sëriñ bi di lu wóor waaye lii mu bind nag ci téere bi ak téere bi lu muy nu mu mënti toll loo ci mënti dégg lu muy bari nee na dafa mel ni junne boo jël génne ci dërëm nee na kon junne booba noona la ca des gis nga na mu ëppee la ci jóg nee na lim ci xam noonu la mel wala mu gën koo néew nee na li nga xam ne nag moom la xam ci sëriñ bi it dafa mel ni géej goo xam ne si da nga koo tiim génnee ca benn toq nee na toq googu soo xoolee day mel ni dara jógut ci géej ga nee na lim xam ci sëriñ bi it nee na loola noonu la mel nee na dana ci indi ay seede ay témoignages yoo xam ne ay wëli yoo xam ne ñii ñi ngi biir Sénégal ñi nekk ci réewu Afrique yi yoo xam ne ñoo ko seede sëriñ bi ci jëfam ju rafet ak dëddu àddunaam ak màgg yi mbiram nee na téere bi da koy def ay pàcc maanaam da koy def ay bunt bu nekk ñu waxtaan ci dara lu jëm ci benn sujet benn mbir moo xam ne dafay concerner dara ci jaar-jaayi sëriñ bi wala doxinam incha allahu taala nee na dana ko bind it mu doon téere boo xam ne mbind mi lu tàllalu dem rek lay doon duñ ko nas mu duñ ko nasar maanaam duñ ko wëy ndax ki koy jàng fu àlluwaam toll ci lugatul arabiya mën koo xam nee na dana jëfandikoo it ay baatu arab yoo xam ne yu oyof la ndax nit ki mën koo xam ba mën a xam li muy tekki ngir mu mën cee jëriñu nee na dana ci feeñal it ay mbiru ay jëfu ay ki nga xam ne moo nekk sëriñ bi ak dundam bi nga xam ne lu ama am njëriñ la lu riis la te sëriñ boobu nekk ku sell diirub ñu ko xamee mu feeñ jamono nee na sëriñ bi nag tegoo ay coono ak i nattu waaye tegoo ay mbir yoo xam ne yu diis a diis la ko sabab mooy noonu yàlla yi ak noonu lislaam yi ak ñi nga xam ne ñoom ñoo ko noonoo waaye terewul rek sëriñ bi coono yooyu ak natt yooyu muy woote ci kennal yàlla wéetal yàlla jaamu yàlla ci tawxiid nee na waaye loolu lépp nag bu ca ñëwee ba noppi nag na ngeen xam ne kenn ku ci ñoom daal duñu noonoo ñoom yëfar ya ndere lu dul koo xam ne sii ni dangaa gëm yàlla mi nga xam ne moo màgg te moo jara sant nee na mi ngi ñaan yàlla nag mu defal ko tawfiq ak taysiir ba nga xam ne sii ni turam du fi jóg mukk dana fi des waaye mu doon loo xam ne lu ñuy sant la lu jullit ñuy sant la ngir liggéey bi nga xam ne liggéey na ko téere bii ngir feeñal ci jëfub sëriñ bi nga xam ne lu jëf ju màgg la ñeel lislaam yëpp waaye rawatina nag mbokki murid yëpp yàlla na ko yàlla fay leen kon lii moo nekkoon tey suñ darsu ñeenteel ci irwaawu nadim fi azbi hubbil qadim aquhu Mouhamadou Lamine seen yaaram yàlla kese wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu